ku ne am nga yitte ji fanaan ci sa xol waaye yitte ba yitte jeex xam ngeen ne bi ci gën mooy di jëm ci yàlla ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fi ñu toll te nit ñi am li ci gën mooy diine ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine ñu amul xel di tiit ngir seen am ñen ñi tiit ngir seen jàmm ngir seen wér-gu-yaram ñu am denc ko def seen poos ngir ittewoo yàlla ak yonent bi ak lislaam bëgg xam ni ngeen di gis ci ëllëg ngeen tànn seen thème bii ngeen tànn mooy thème boo xam ne dafa am actualité lu tubaab yi wax du brûlant mooy gis ci xol yi toll ci jamono ci toll fi nit ñi toll ci jamono yi ngeen seet ko bëgg ci leen ci waxtaan ma di leen sant kon di leen gërëm sant bu amul ab ndax képp koo xam ne woote ngay jëlee ci xam ne diine yàlla ji fekk yàlla yàlla doo nga ko xam yomal xiyaama te la ñu itam def ca la man ak ka ñëw fekk ko bu keroogee bu ñuy fay ku ko fekkee ñee leen ba ci bokkul woon jamono bii ngeen bëgg a xamee ñee jullit di jàppe diineem jamono bu mu teg yi nu weesu dafa am shaa'ir bu ne woon lu mu poète arab ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami mu ne ñu njëkk ñi ñëw nañu ci àdduna fekk ci àdduna bu bees tàq lépp bees wér fekk ci lu leen gënal fekk ci la gën ci ñoom fekk ci la dal seen xel fekk ci jàmm fekk ci lépp ñun ñu ñëpp ba àdduna màggat ñu ñëw fekk ci lu ñu soof danger bi tax képp am xel nelawatoo dëgmal doomu aadama yi nit aajowoo seetaat xelam ni dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgg yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yee xel yi yëngat dëkk yi dekkal li dee woon teg ko ci yoon yu jub boo xam ne ku ca jaar doo ko ci ëllëg doomu adama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan fekk adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ lu teewul li ñu mënula teg seen loxo jaralu leen dara doomu adama mel ni dañ leen a xabtar ci li leen di lor ëllëg mel na ku jóge ci kaw njolaxtanal doj xalambaay wut ci suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xër boo xam ne jéggi na dayoo ñu fàtte lan mooy sens dëgg ji ak dund ci adduna lan mooy sens lan mooy réalité ñu fàtte ko bu yàgg doomu adama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi di ko réussir di naaw ci jaww ji di dem ca weer wa di xot ci biiru nit biiru jàngoro ji ñett fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Makka di dégg la ñuy wax fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel ne leen gënal noonu mu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte yoo xam ne jëmee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu waaye liy nag seen bakkan seenu njàmbaar ci mucc lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese am ci nit ñi nekk ci yoon woo xam ne duñ ci jógee ëllëg duñ ci rëcc te texe bu leen xam-xam mën a may ci adduna jub mën na leen a may di ko ëpp suuf ëllëg ñu sàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax azma mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leeru yàlla
mbirum yërmande yàlla ñàkk ko faale yemuñu ca ndax matee diine gis adduna beneen nga ca gannaawam loola ko la ci di toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ci deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund bii wala dara nit suñu yoon nit bu dundatul jaar jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi di poète bi waxoon ne danoo dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp ñu dëkke ko ràppam yi du ñu lor te ñu jàpp ne moo ñu jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci yëy ak li ci def sore nañu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna suñu borom yónni ma ak adduna bi dund ba fi mu toll bi may ñëw ak li ci def ñu ñaari baaraam ñu sutantee rek la ñu sutantee mu génn benn gis waxtu fekk saani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci def noonu lañ ëppante mu nekk xam ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at luy dund ba mu ci amee ak léegi bi ay centaine milliers yi at ba bi ci doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama mu ci dëkkoon dugal dëkk di soppiku ci ak dundam suñu borom tàmbalee ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam ñu di leen indil naka jekk diine bi d'accord ak seen xel tolloo ak seen civilisation ak seen itte waxtu woo xam ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yonent bu indi jeneen diine di gën a mat ci ni doomu aadama mate ni mu gën a mate ci kooku ni mu amee expérience ni mu yàggee ni mu toppatoo xam-xam ba fi mu àgg ba ba ñuy ak ci diine yi l'islam mu gën a mat ci diine yi ni nga xamee ne état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïsme enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité ba mu indil ko diine yoo xam ne ba féeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk de mentalité de civilisation du garaam alquran rawe science ay millénaires yi siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daanu ko waxtaane bu ci kanamee nit nag bañ ko tuddee sàqalee ni moom ak jinne jur seen man-man bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel mu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari ndig ci bopp yi ñoom nit ak jinne du ñu dañu ñoom ñaar di soforloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon mu di lu bëgg lu dëng mu di lu ñoo xam lu naqari mu di lu mu doon nit ci gën a mat nit ñi dañ ko topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëgg gay mate na la pexe yay baree na la itti gay mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim yujadilukum waaye wa in ata'tumuhum innakum la mushrikuuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk ñu leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen itte du lu dul réeral texee diñ ko ëllëg dañuy sax ñu nekkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indi ko fi sàkka fekk dara du ca dëgg bu ngeen leen toppee nag ëllëg la mu si wala nit ci mën-mënam bu bari ndax nit bi mu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog lañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar ñu war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wër ci fële yar nit mu di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ab yar matee ñu wër ci xam-xam gannaaw nit mujj di benn borom benn dëkk parce que boo xam ne genn wet rek lay gisee wala muy gumbo
ñu dem nag ba doomu aadama def sooru mag moo di wacc fële ab yar wacc fële gën topp xam-xam ba yàlla may ko kàttan li ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci jëy suñu borom nga xam ne boo sopp woon adduna ci lu mat junni at sopp ko léegi nga gis ne doomu aadama yi sopp ko nañ ci zahir ak ci baatin sopp ko nañ ci seen melo seen bind sopp ko ci seen i kanam sopp ko ci seen i yére ñëpp di tegtale ak jeng ci jëm fay lore ak fàtte fay jëriñ yàqu-yàqu yu bari lool ñu feeñal dorog jële seen tàngara feeñal wërë feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja ja ko yàlla tegoon daf koy delloo ba mu gën a suufe muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina radadnaahu asfala saafiliina bind na nit ca bindin bu gën a rafet nga xam ne doomu aadama di ko yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn tëb ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam lu yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam ba mu xaj gën ko mbaam ko gën ko lépp gën ko mooy su ma rek dinaa asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yii mën lim bu ko toppee nit di waddoo waddiin wu jëttul yoo xam ne di waddiinu lislaam di wax waxin woo xam ne di waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy daje ay moroomam la muy def leen teeg ñoom xam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fa rek wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamin bi daal di tekkiku ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyam da ngay wax te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe bunt def caa ubbitoo ba ci xol am na jëf bi muy jëf jëpp day jeexital ci xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu noo ko jëf lu tànk jëf lu lamiñ wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol bu xol duñ ko dul fóot day mujj dang fi mu nekk ñu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak na ñuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wurit di wor di jëw di rambaaj di reetaan suñu yaakaar ne ñoo la tane defe na ñoo gën ñëpp lépp du lu am lu ñu tere naka noonu lekk alal yi sa moroomum jaam ci loo xam ne tëddul xolam moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko wala da nga koo lekk naxtaayal ko dañ ko fay wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu du yoon loolu nga ko wax du la ko jox wala nga meloo meloo xam ne dañu la teg ku baax ba ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal ji ngir yàlla fekk na nga wane mel loolu mu di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul war yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni di baala te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñu ko bàyyi ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni morom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daan cee ko yéer mëbët mu gudd mais nga fi di jóg mukk mais nga fi di jóg mukk di mëbët mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne de di kulli jën bi masraf jëmm ju ne daañu wax ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam bu ñu matee tagg nit
ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu dañ laaj ndax naka ngeen ko teg ci fàttaliku dee buñ ko ne duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de mu ne fa ngeen ko teg ñëwu ko waaye buñ ko ne foofu day dee di jëp ci xelam di jëp ci lamiñam mu ne waajaa ngoog mu ne dee day tàmm nañ ko ba duutuñu tiital liñ ca jaare gën a tax mais waxtanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëpp wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit ci tolluwul foofa buñ ko tegee rek du ko attan benn pepp bu ci nekk waxuma nag nag mboolem yaram yëpp di xarte loo xam ne dara mënu ko dégg ci adduna lu dul ci nekk ci sukuraat te mënu ko du ko dégg ngir tagoom mu ne métti ci ndee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba ci jëmm bi nga xam ne dafa tëdd ruuxam bi tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka ni muy jàkkaar lool ñu rocc ci ruut aw meloon ni ko jàkk rek day na mbugal ñu ci dina ci tànge joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon ko nga xam ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon da ko gisee boo ko gisee dootoo doon nit boo jommee te jinne bi gisee malaayika jommi rawat na nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewate ci kanamu doomu adama ji tàggoo di génn adduna mu jànloog meloy jëf yu ñaaw yi nag ñu meloo malaayika muy raglu jëf yu ñaaw yëfu gën a raglu jëf yi ñu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak ndëndëm yàlla kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqalikoon dal di tàkk loolu boo tëkkoon ci bërëb xamuloo lu dul bërëb boobu ñi nga bëgg ñëpp ci la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow boo xam ne ak tiis mën a doy waar mën a génn addunaa ko raw ndax adduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu ci moom sa lépp miin ko say bët say nopp say cër lépp miin adduna li nga amoon lépp nekk nga di tàggoog yooyu de wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën a ko tiis xam ngeen ni ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer ngeen ne ci ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag ci ñu fab junneem bépp jël ko ci moom ngeen xam ne ko nit ki ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a bari lee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak lu mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana koy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga dem ci béréb boobu nii béréb bu rek boo xamul ñu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day lu doy doy waar ñu des ci ñu nekk ci sukuraat di ko yàggal bàkkaar bàkkaar génn na dox bi ñuy dox te diggante yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika ñu jël ci karo bi waaye yan bu diis lay doon xam nga ni ci yenu juróom-ñetti kilo ci yenu ñaar bi kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àddina ci gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenn ko te du yenn ko mukk yan bu takk ci boppam lay doon du ko yenn ko mukk mukk ba saa taxaw kon doomu aadama ci war lay xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mu ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam nit def ko mu boole ko malaaka mi muy jandool ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu ak bu mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko bi mu bëggoon lépp laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu jannatu la nee na bépp bànneex bépp xéewal bépp teraanga bu mu doon soo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara yi ñu tegu ca du bànneex du am du njëg
waaye wépp tiis wépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar damaa dama di wax koo xamee ne mu ngi tëdd ci lal bi muy génne àdduna lal bi muy faatoo dana fàtte bépp xéwal bi ma sa am bépp teraanga bi ma sa am dana rëcc lépp lu mu bànneex woon ci àdduna dana rëcc lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëcc lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a si la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a si keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy woon gannaaw dem dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu lépp day tàggoo ñoom ba faaw lépp lay woon gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon ngir jaamu yàlla rek dina ko rëcc ñu ñëw ci leneen li ñëw ci gën a métti guddi gi njëkk di doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom foo ko doon xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar dañ ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajalo lu di koo si bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajalo lu di koo si bàmmeel dootoo lekk dul daani malaayika doo naan bu dul daani malaayika li nga defoon mu lépp la ñuy seet bu ñu ne bindal fi nga jaaroon soro bu nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ bi sa tafsir bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñu sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofu ba keroog di sa roo bi génnee lépp da nga ko bind bu ñu wax mbugalu bàmmeel yàlla nañu ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalu bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko daray àdduna jëru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xam ne mbugal mooy saafaraam ñi nga xamee ne ku lekk posen dee ñi nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcce mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc du dañ loo tax ñu nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari nit am pexe yu ñuy wute xaalis pexe yu ñuy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fi muy jaar rek mu xam ko ñu dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tuddee majaali ci saqaaw mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee ji la jataay bi lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo su ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama te lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg lu ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax ñi la wut xaalis jaral ñi la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga da nga jub mu te yar boppam de ndax àdduna gis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee ci saa si la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw soo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay watoo sa yaram lii nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëpp texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo ci sa xel te bañ a waru bañ a sàggan bokk na ci li am njëriñ ñu ko waxe woon rek béréb bi texe yi te muy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar
jàkka yi jàng alquran yépp xol ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajoo raxas naka noonu la xol di aajoo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañu ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi comme siinul sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala Hanzala daal naafeq la maanaam moom naafeq la sidna Abubakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq la mu ni man dama bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog ajjana jànloog safara ak arata kursi wax boo xam ne jóge naa ko dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat neneen bu ko laajoon sidna Abubakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent bi ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñi ngeen di mel di ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonte malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari di bari jataayoo man di yàgg bari lu mel noonu bu yàggee ah Hanzala moomu mu gën a topp loolu ba di saafoonte malaayika yi Imraan ibn Husayn bu ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam di dindi siiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàlloo kéemaani boromam Imraan sax ci loolu suñu borom di ko nattu ay métti ñu di ko muñ bay jàlloog malaayika yi di ñëw ñoom di joxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat dal ko bu métti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko soo ko ñaasee rek dana wér mu dem ñaas ko gisatul malaayika déggatul malaaka mu di ko jooy ay weer ba suñu borom tegaat ko beneen taab boo xam ne ñetti taab yu gën a metti bi woon mu continué ko ba delluwaat melaat na meloon continué mbiñ ko ba suñu borom wéral taab yi xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawaay yu bari day wane ne daray adduna jëriñ daray alaxira noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot lu bari ci suufi yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu adama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti suñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melaw ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu ngeen xam ne kon jaxasoog ñu baax ni am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaas niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp li ñuy gis yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñëw ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen diggante xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran tax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu ñii dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da ngay yeewu mu ni yamutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yasiru ala ma maata alayhi nit te na mu dundee day dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonente bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk ñu gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ci sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu nit ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag ngir mën ne yàlla ñu ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawaa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ci ñu mu dunga lay dee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ñi nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ñi nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna